billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax yéen ñi suivre Tayssir TV ci YouTube bi ak Facebook bi di leen bal àq te di leen bal àq di jégalu bu baax nag ci sunu vidéo bi ñu dugaloon ndax dafa am ay jafe-jafe moo tax sax ñu delloo ci waat vidéo bi ak masala bi nga xam ne moom lañ ci doon waxtaane. balaa vidéo bi di gudd damay dem rek ci li nga xam ne moom lañ dugaloon ci vidéo bu njëkk bi mooy lan la lislaam wax ni moom lañ war a tabaski maanaam li nga xam ne moom moo gën te loolu lu ñu xam la mooy xar bëy doog cee topp nag ak gëléem doog cee topp ak waxoon nañ tamit ci beneen vidéo bi ni xar mi ñu war a tabaski ñaata at la war a am waaye loolu lépp balaa ma ciy dikkaat dañuy wax ci masala bi nga xam ne waxoon nañ ci mooy masala bu siiw boobu rek ndax mën nañoo bokk am tabaski wala déet. Sénégal nag ñu bari dañ ciy wax borom xam-xam yu bari da ngay dégg ñu ciy tontu waaye dañ ciy tontu mu xaw a wuute lool ak li nga xam ne moom la lislaam wax ndax ñu si ëpp buñ leen laajee li ñuy tontu mooy dañ naan bu fekkee ñoom ñoo bokk fenn fu nekk mën nañoo bokk am tabaski loolu la ñuy wax ñoom waaye loolu dafa wuute ak li nga xam ni moom la borom xam-xam fiq yi wax. am tabaski kenn mënu ko bokk ndax dañ ni ki ko mën moo koy def ki ko mënul du ko def wàcc na ko kon yow bu fekkee li nga yor matulum tabaski wàcc na la lenn kay moo mën a nekk mooy nga gis kuy tabaski nga dem jël la nga yor jox ko ngir mu yéene waale la ci yool bu fekkee dina ko nangu te nag ngeen bañ cee sartonte dara maanaam du ngeen ci sartonte ay bu ma reyee xar mi jox li wala laa loolu du ci am da koy def rek jox la pour nga yéene waale ko ci loolu mooy li nga xam ni moom la l'islam wax ci masala boobu ndax l'islam lépp loo xam daf ko tere rek am na ay conséquences yu ne ci biir te conséquences yu bokk tabaski li tax mënul nekk mooy tey bu fekkoon dañoo cotiser ñun ne dañuy jënd xaru tabaski buñ cotiser ba pare kii ni moom nee lañ koy jëfandikoo xar mi kii ne nee lañ koy jëfandikoo boobaa rek problème muy tàmbalee am loolu moo tax ñun la l'islam lu mu tere rek boo xoolee ba ci biir am na loo ci fekk loolu moo tax bokk tabaski mënul nekk. leneen li ma ci teg mooy xar mi mu war a tabaski ñaata at la ñu mu war a toll ñaata at la war a am dañ ni bu dee xar na am at ba dugg ci beneen at ma duggam cee dugg nag donte benn fan la sax baax na mais bu dee bëy dañ naan na am at ba dugg ci beneen at ma mais nag na ca dugg lu mat weer wala lu ko ëpp bu dee nag ñu ne na am ñetti at ba dugg sa ñeenteelu at ma bu dee giléem ñu ne na am juróomi at ba dugg sa juróom-benneelu at ba moo tax booy dem di jënd xaru tabaski war ngaa wax ak ki nga xam ne moo lay jaay xar mi nga ni ko xar mi ñaata at la am ndax boo ko deful ba jënd xar mi ba dem ba sa kër tabaski jot nga tabaski ba pare boo delluwaatee ci borom xam-xam ci usulul fiq ñoom dañ naan la donte sax xar mi ba nga ko jëndee mat na maanaam mat na ñaari at waaye yow comme ci kumpa nga ko defee laaj ci woo ko defoo dara amoon tabaski moo tax loolu da nga ko war a xam bu leer ba nga xam ne yow boo yoroon xar mi te kii ne la yow sa xar mi ndax mat na ñaari at nga mën a am yaqin ci ne lii kat waaw am na ñaari at wala am na at benn fan. te loolu lu mat di bàyyi xel la mooy booy jënd xar war ngaa laaj ci lay jaay xar mi ndax xar mi ñi mu lay jaay mat na wala matul loolu lu am solo la. kon dañuy yemale foofu vidéo bi xam naa incha allahu rabbi bu ñuy indiwaat beneen vidéo dinañ ci wax xar mi yan ayib la mën a am